innovation dans le transport au Sénégal kun ci àndal ñu ne toujours Salam Transport indil nañu leen les bus de dernière génération bus climatisé wifi bi ma nga ca boor ba télévision bu lay tax ngay fàttaliku ak di seetaan caméra de surveillance ngir lépp lu la réer bouteille d'eau gratuite boo maree naan chaise confortable boo xam ne boo ci xasee toog mën nga nelaw ba saala yaay ndeer ceinture de sécurité da nga koy takk avec des chauffeurs qualifiés et responsables ak Salam Transport saa su ne seen xol day gën di feex. li lor ba for lor dara jaru ko lu ma yor fu ma ko teg ay abo sàgg li ma daw gën naa koo daw bit ba ma dugaloo sa Real Barça laa gëj a daw li ma daw waaye nag lii denc ko wóor damay jug léegi dem wuti xar moo gën a wóor ginnaaw abu sàggat na may sàcc xaram ah tey bés a sa baal ma jóg rek dem wëri xar jàmbaar sa waay gëm nga loolu ah doy na waar man de gën a bëgg dëgg yaram naa la ko yaram xaar xëy na fajar ba dem après naa ko woo dañ ko woo poli naa de bëri nga waxee dafa nekk rek liggéey rek nga bañ nee doyul ma ay nelaw dama leen a posone yéen ñi yaa li ma yónnee woon la ni noonu xam nga mos amul woon intérêt dama dem foo ne mais dama kii démb réew xaaral ma jóg table bi sori na de Mia mais ko restauré ko foofu sori lan bëgg nga ma yónnee woon di xeetu ndékki mu ko dara mu ba tey dafa ma dara moo fi dara te café bi sax suñu kër ñoo see jot loo ma jëndal mburoom góor am yow naa la du jënd mbër soxla sa kaas yaa da ngay naax ñoom nga yow si fajar jox ma 3 minutes naa gën a bëgg jël wéccet bi ngay naax xampe naa fi benn xamp ñu ko wàcc ñu ngi jëm mag heure bii teel na dégg ci tamit mag waaw soo demee bi maam dugal excellent moom bu amoon fulla lay ubbi rek foo tudd baa nijaay ñëwal dangaa xam kala ba naan nijaay bàjjan bett ma woon bii moom xamoon naa ne yaa ngi fa wan na dina koy xeeñtu nice loolu lay déggee ay soo raade wuñ la
tey gawaal yi wala ñu sóob te ndekk li ñett mburu. Waaleykum salaam. ñu mel ni waa yeneen. nii yow tamit lan la nii. tey dafa mel ni am ngeen xaalis de. Ay rek dañoo riche de. fii gàll la soo de. déedéet messi la. ci sa nga sooy. waaye yéen moom. Yow Eliou am nga ful la de. dinaa fi gis hamburger di lekk. dëgg du neex rek ba suur. lekk ay. waay. Sa jikko du wala mu ne ay beurre ay affaire yi yow yaa ko. tey ndekkeewu ñu bëri nag évolué nañ fromage la ñuy ndekkee. waaye hamburger bi ci sama mbay. de beurre laa laal. yéen da ngeen pauvre. man daal maa xaw a kii tuuti. yow daa mel ni mosoo koo lekk de. yii ana yow mouchoir bi. dina tàng kay. jàllabe bii. waaw seen wala ñu bàyyi ko sapeur rek lay wër Eliou. yéen. moom sax si évolution bi tey daa changé ay carax. ba pare diw na óor bi. bàyyi leen tooñ. dafa leer. lan la ko lay. te sa doomu ndey dafa fajar mu dem yoonam. nee na waaw. dafa am dëgg. pour naa. waaw. moo tax kay ngeen rakkaaju. mosuñoo raakaay. waaw tamit nag. fuy naa la ñoo tere xat. ah. maa ngi lay enregistré xam nga. jëwuma la di jëwuma ko. mais kañ la ñaar lu ko dal lan la. moo def dëgg yàlla sama biir. laajal Mia moo yeewoon. yaa man. ma laaj de. te moom tey boo jàmbatee bopp suba nga dem biir. baax kan la ram bi jabal ordonnance. yàlla na si yàlla musal. waaye léegi ñun man loolu indi ma xam la moo fi indi. dafa am sam benn paa boo xam ne mooy paa yu ñàkk fayda yooyu rek comme d'habitude. mosoo fi indi paa ba mel ni yow. man dama ñàkk fayda dama xam ne ay affaire yu ñàkk fayda ma. ani kon su ma lekkee yéen a tax ngay naan. soo dee ani ndox bi. ndox bi ak moom. loolu su waa boo nee dégg doo indi ndox. am nga ay tàmm. yéen a ngi dégg. ah Mia day saytaan ñu de. waaye Mia moo leen gën fuuf Mia bokkul ak yéen. waaye baax na rek. yow moom da ngay jël pël naa bu fi toogee dem da nga ne pël naa moo fi ñëw tey Mia la. paroo kañ. ba tey waxal lu la neex. léegi moom woo na ma. yaa ngi dégg comme d'habitude rek. affaire nañ ko jaaree si yoon comme d'habitude. affaire seytaane la gis nga Soda yow laay waxal gis nga sa kanam. xamal li ngay def xamal lu ma la waxul. waaw lu xew. paa bi su ñëwee teg leen ko si code teg leen ko si axe. ban paa la. waaye ñàkk fayda yi rek. mais comme dab rek parce que mosoo fi indi ko am. jël na sax comme daf. voilà. man loolu moo tax ma fajaru leen parce que moom dama teel a woo. yaa ngi dégg tegal naa ko moom dina fi ñëw suñu àndulee dina woo kenn ngeen wan ko fu naan la naka la. waaw fi mu toll nii man maa ngi dem sama biir sax mujj naa fees quoi. mosul lekk am lan. waa. may ko loolu. nee na biiram mujj naa fees. bu ñu daay. maa ngi dem. waa koo jëm doo fanaan. maa ngi dem fanaanee ñor bi yow demal rek. waaw na nga changé. yàlla day sangu yi. yow tàngaay. information nga indi woon yaa ngay demaat. bu ñu fi indi tungu ne de. naan teral. wala Abdoulaye Ngam. ay. yàq baaw. daa jógee suuf man. tey lu ñu togg ay loolu la ñuy soxla. ba xam saa dépense. lan. ba xam saa bi daal mën naa leen jox 10 000 francs. ah engagé. nga togg. waaw tey moom yaa ngi fi naan. soom bi sax mënuma ko. maa ngi nii. boo joxe sa dépense nga togg. lekk ak naa la wax ju bëri daal mën naa ko. yéen laay seet li ñuy togg ay. waxtaan leen ba yéen daal damaa jur mën naa sama olof set bi loo leen di togg ay. ah da ngaa daw yow di jaay. ah ma ne togg de tax nga dem ni ngeen bañ a liggéey. man sax sama bëñ bi yëpp du. fii ngeen may bàyyi. ah ma dem sëy doo ko naan waañ ba amoon na xorom man la ko xorom. lu ko xorom. kaay ma jox la. gisoo ko dara sax. Boy. Waaw. Sani yaay. Ça va.
ça va bien. yaa ngi si jàmm. sant alhamdulilah. xar mi da ngay jaay. waaw waaw xam nga day jaay. ah xaru yar la. waaw xaru yar la. soli kay toog xam naa ne. jar fengaru ko kay. nga tànk ma ko xuuri. lépp kay c'est bon lépp ci li. waaw man nag. waaw. il faut que ñeent la. waaw faut que ñeent la. bii ñaata. bii pour yow jox ma 350 ma jaay la. booy bari na. ay toog xam nga lii am ne la. wax ci man bugguma waxaale bu yàgg. noo fay ma jaay mu baax. fukk bu baaxee ma jox la. fukk. non yokkal sa xaal yokkal. booy man waxaale bu yàgg man ma ko. damay def non toog akaay. déet waxal mu gaaw. ay ni mu gaaw. toog xam ni doo gis fenn de. yaa gis naa ko fii de. toog dal na si de. bii rek. teel. ah c'est bon. aca. gaaw. yee dal naa si. dal naa si de. waaw waaw. yaakaar Ami Mbacke Thiam Ami Mbacke Thiam. yaakaar Ami Mbacke Thiam yaakaar. naanal. mbét. su ma tëjee fii.